yow lan moo la dal da nga dof wala en plus tu te permets nga ñëw ba sama biir kër toog xam nga la moom si nar a fekk. waaw maa ngi lay nuyu Diarra Bousso ci interview bi di nuyu internet yi di ñu seetaan quoi waaw loolu moom kontaan laa ci am ak mbégte. waaw Diarra Bousso d'une part elle est facile à travailler parce que mën nañu suy liggéey ak moom dina yomb d'une côté parce que dans toutes les conditions da la fay teg fii nii doo xiif doo mar sa transport dana koy jox ambiance baa ngi fii kaf ak nit ñi foo te moom dafa nekk nit koo xamante ni nit bu vrai la nit bu fën la quoi du jëw yoonam nekkul ci yëfu jàmbur en plus tamit dafa direct te dëggu mais nag d'une part xaw na métti liggéey parce que moom rigueur lay wane quoi ci liggéey bi moom du la fay dara xam nga rigueur boobu noonu nag parce que man maa ko ci tamit gën a ñaaxaat parce que travail bu ànd rigueur rek c'est que maanaam bëgg nga li ngay def te moom dafa nekk tamit jàmbaar jigéen bu mën góor la quoi te lu muy def nii yombul parce que Serigne Bamba yombul ci jigéen di ko def. mën nga yendu moom mais fanaan on n'en disconvient même pas loolu bu ko xalaat sax. waaw lu tax. non bébé dégg li mu la wax rek. parce que man mën naa wax sax ci benn casting laa fi duggee woon casting bu naan la vie de Nafi ñu jëlal ma fii xam nga pour man sax ci casting boobu laay joué y avait des milliers et des milliers de personnes yi nga xamante ni ñu ngi woon ci casting bi mais Diarra sélectionné ma man sama jëmm bu tuuti bu xeebu mii nii dem ba dugal ma ci xalaas may joué te am na tant de milliers yi nga xamante ni ñu ngi ci ginnaaw man loolu saa yi ma ko xoolee rek damay gën a yokk jom quoi gën a fighting waaw à vrai dire moom épisode bu ma gën a neex ci xalaas mën naa wax sax sama début la waaw mooy épisode bi ma njëkk a joué. Amsatou en parlant de Amsatou Bara lan nga sëkk ak Amsatou temps yi gis naa ko mu lay dugal statut matin midi soir lan nga sëkk ak Amsatou. li ma sëkk ak Amsatou sa yoon newu ci. lan mooy sama yoon nekku si. Amsatou dafa toog ma gis ko bëgg ko. Amsatou man. Amsatou sa xarit. je rêve ou bien. Bara ban Amsatou. tu rêves pas Amsatou sa xarit nga def ko sa bopp. Inch'Allah le 5 damay tax Amsatou. loolu du dëgg. parce que conditions yi mu ko joué woon d'une part métti woon na parce que dafa tombé woon tàngaay bi xam nga moo ñëw def sama costume ñàkk a tooy xepp xam nga xaw ma dara ci plan de séquence yi xaw ma large xaw ma serré xaw ma woon lenn damay ñëw rek di kii en plus tamit bu mu ko joué ba pare retour yu ma ci gis sama famille nit ñi xam nga chaque jour loolu lañ may tooñaa Bara booy yi ngay dajale affaire yooyu noonu xam nga rek may wax leen ni léegi lii moom théâtre kese la quoi c'est une série. personnage bi ñu lay jox ak sa personne bi c'est diamétralement opposé mais dañuy jéem a essayer incarner personnage boobu. lan la wax nee naa am ku muy bëgg a teel quoi te dafa vierge Aïcha moo mën a fen xoolal démb sama gaale la fanaan. mën naa ni déglu la quoi. en plus tamit Diarra dafa nekk nit koo xamante ni dafa bëri sutura quoi des fois da lay woo ci personne mu envoyé le message. yokkal lii te bu fekkee góor nga rek yow chaque jour da ngay bëgg fi nga teg sa tànk suba nga teg feneen di sa beneen pas loolu la rek loolu moo tax chaque jour ñuy jéem a améliorer quoi te en plus tamit conditions yu nekkee tamit baax na te Mame Diarra man xaw ma man dialogue yi fu mu koy jëlee quoi parce que man daf ma yéem parce que Seydina Mohamed jigéen bi nga xamante ni ay plus de 100 séquences yëpp nga nekk sa bopp bi ngay wax kii nii waxal lii kii waxal lii te du ci fàtte tal fàttan ay nii man loolu daf ma yéem ci moom quoi moo tax tamit chaque jour damay bëgg di joxe rek. Amsatou, je suis ravi de faire ta connaissance. le plaisir est partagé. ah y a pas de problème. ba solo ci ngay ñëw ci yoon. alhamdulilah. sa teint bi dafa nice. merci. teint noir bi man daf may reer mais nag boo ci xamoon sama bébé moo la tàkk. pour ay ni la man dama ko tàmm ci jigéen ñëpp moom laa bëgg.